waxtaan wu am solo la waxtaan woo xam ne dafa ñëw résumé li nga xam moo fi xaw fan yi ci diggante wax yi nga xam ne am na ci fan yi ci tarixa yi ba am ay dënnuy jukk wax dëgg yàlla ñëw na indi ci waxtaan woo xam ne kenn ku ne mën na ko diglu képp ku bokk ci tarixa yi mën ngoo diglu ak foo mën a bokke moo xam murit moo xam tijaan moo xam xaadir te da nga ci gis ak jubbanti gu mat sëkk waaye da nga nangu tamit dégg gu mat sëkk goo xam ne wax nañ ko ci biir kàddu yi loolu nag ci laa bëgg indi samay leeral ndax li tax ñu war koo def te war koo wax fii itamit mooy ñëpp xam nañu depuis 2016 ba léegi ñoo ànd ñun ñi fi nekk xamewu murit xamewu tijaan xamewu xaadir xamewu layen ñun ñëpp ñi fi ëpp ñëpp di ay boromi xam-xam yoo xam ne benn hëdëf lañ am benn objectif lañ am mooy défendre tasawuf loolu tax na yàlla boole nañ ci bañ xamante ci xamante boo xam ne mel na ñoo bokk ndey ak baay yàlla def na tamit ci biir liggéey bi nga xam ñu ngi koy liggéey depuis 2016 ak léegi ba taxawal groupe WhatsApp bi man de sama bopp laa mën a seere dollee ko ci naa ci loo xam ne ci xam-xam boo xam ne gën naa koo xamaat ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif waaye gën naa ko xamaat ci kàngama mi nekk ci biir tarixaam bi Sidi Hadj Malick Sy Maam Abdoulaye Niass Alaaji Ibrahima Niass ak sëñ Cene ba ñëpp gën naa ci xamaat lu bare ndax ay borom xam-xam yu sell yu fi nekk yoo xam ne bokk nañ ca tarixa boobu def ay darsu ak leeral ba ma dollee ko wàcc waaye jàpp naa ne noonu itamit ñi nga xam ne ñoo bokk ci yeneen tarixa yi nekk fi moo xam tijaan wala xaadir dolleeku nga ci xam Serigne Touba ci loo xam ne yaa ngi ko xamee ci groupe yi ñu nekk ak borom xam-xam yi fi nekk di ko leeral ñu mel ne ñoom sëñ Moustapha Sylla ñoom Oustaz Xat Fakka ak borom xam-xam yi fi nekk yépp di ko leer ak ñoom sëñ Murtala Mbakke wala boog sax tax na nga xamaat Serigne Touba gëstu ay téeréem tax na nga liiraat mbind Serigne Touba jàngat Masaalikul Jinaan xam bu baax a baax Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñuy wax ci ay wax ci ay gimiñ bokku de Serigne Touba mi nga xam moo nekk ci biir téere yi loolu nag mu juraloon ñu macha allah taala ñun ñëpp ñu fi nekk ci ay borom xam ñu gën a jàpp joxante loxo gën a taxaw nga xam ne am na benn noonu lañ am muy ki jug ne dafay war a jël tasawuf kon loolu jàpp naa ne bu amee ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk te booba léegi ñuy leeral di joxe xam-xam di wisaare jàpp nañ ne bu njuumte amee jóge ci kenn ci tarixa yi jëm ci kenn ca moroom ma jàpp naa ne borom xam-xam bu jug ba ci wax war nga cee waxe nii nga xam ne moom Oustaz Mouhamed Kama ca waxe ndax li tax moom ni ma ko waxee depuis 2016 ba léegi ñoo ngi fi liggéey di xamle di wisaare xam-xam gën naa xam si téere Sëriñ Tuubaa yi naka noonu ni ko xamee noonu ko imam Pam Ndiaye gën a xamaate keneen gën ko xamaate keneen gën ko xamaate kon jàpp nañ ne buñ jógee ba coow lu mel ni am nii rek lañ ca war a doxee mooy waxtaan boo xam ne kenn ku na ci am njariñ xam ne ka wax jël njuumte bu ne ci Sëriñ Tuubaa la bokk ba ñàkkee teggin Cheikh Ahmad Tidiane Chérif loolu day Sëriñ Tuubaa set na ca wicc ndax ku dee fekk Sëriñ Tuubaa ma ngay kañ aka tagg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ba wax ci Masaalikul Jinaan fa kullu wirdin yurul murida donc kon ba mu jeex kon kooko xaslu ŋaññilut sebantulut tuutalut ak ko mën a wax nag kon Sëriñ Tuubaa moom set na ci wicc naka noonu tamit képp koo xam ne yaa ngi bokk ci tijaan yi di wax lenn jëmal ko Sëriñ Tuubaa ñun de lañ jàng ca Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci ay téeram nim wormaale nit yàlla yi ak lam woote ci tasawuf ci makarim axlaaq Sidi Hadj Malick Sy naka noonu ni mu fi nekkoon ak ñoom Sëriñ Tuubaa ak Maam Abdoulaye Niass ni nekkoon seen diggante xam nañ ne képp ku ne ci kapare nga bokk te nga ñàkk teggil Sëriñ Tuubaa xam nañ ne yow yaa ko def waaye ñoom digaluñ la ko kon loolu jàpp naa ne ñu gën a yell ñu gën a jekk ci xam lu mel noonu mooy ñun ñi nga xam ñoo daje woon fii depuis 2016 bu léegi di liggéey di wisaare xam-xam dëgg la sax mën ngaa dogal ngant ki nga xam ne mën naa nekk borom xam sax waaye xëy na miin kër gam nekk ba taxul mu liir téere yi meneen mag wala jaxasuut ak ñun ñi nga xam ñoo nekk réseaux sociaux yi tax na moom téere mag moom rek la xam ba mën naa réere sax Sidi Hadj Malick Sy mën naa réere Sëriñ Tuubaa mën naa laaj ma Abdoulaye Niass ndax kër gam nekk rek la xam kooku sax xëy na mën nga ko dogal ngant bu demee bay addu ci addu yu mel ni ma problème yi am fan yi nga xam moo problème Sëriñ Gànna ak yi xew mën na caa addu neneen noo xam ne da nga naan ah kii de bu jaxasoo nag ñun ñi nga xam ñoo nekk réseaux sociaux yi depuis 2016 léegi di liggéey war naa xam ne la di wax kat moom la engagé waaye du Sëriñ Tuubaa wax ko te Sëriñ Tuubaa nekkul foofu wala boog moom la engagé Sidi Hadj Malick Sy wax ko ndax Sidi Hadj Malick Sy nekkul foofu kon loolu moo tax ñu naan borom xam-xam moom daa war di dox xam-xam ak xelam waaye kenn waru ko gide bu doxee ci ta'assub rek wala yas billahi mën naa yàq lu bari te yenn sens daal wax ne al asabiya man daa ila asabi fa laysa minna ndax li muy yàq day bari ndax asabiya mooy parparloo nit dana ko def jëme ko ci famille nit dana ko def jëme ko ci ngir nit dana ko jëme ko ci askan dana ko jëme ko ci diine te benn baaxu ci même diine parparloo baaxu ci
ndax dëgg rek moo ci am solo te dëgg nag mun la passé nga xam ne kii li mu wax moom la engagé waaye ab sëriñ wax ko nga jéggi ko dem ci ab sëriñam di ko tuutal loolu wala yes billahi taala loolu borom xam wala ku ràññee waru ko def moo tax may wax ne ñun bu fekkee ne depuis 2016 ba léegi dañoo nekk fi di liggéey dëgg la ñiy tooñ moom kenn mënut a fexe ñuy tooñ ñu bàyyi tooñ ndax dañuy tooñ yàlla ko yàlla mi ngi sàkk sax ñu koy tooñ di tooñ yàlla di tooñ yonent sallallahu alayhi wasallam ñiy fayu tamit kasaalik waaye yow mi war a àtte boo sotee rek du baax yow mi war a jubbanti tamit boo jengee rek du baax wala yes billahi taala ñëw yëkkati samay kàddu pour ne ñu dénkante suñu biir gën a jàpp ndax li ñu xaar suñu kanam dafa barante la di fàttali konte rek yeneen problème mën naa ñëwaat nit waxa ci noo xam ne fa lay yàqe ba abadal abidina te wax dëgg yàlla mbir mi xew diggante Sëriñ Gana ak yi ma waxoon ak ñum tey ñun ñëpp lañ ca war a at dañ ko wax nañ ko moom dem ba toog ci digg télé ba jéggulu jàpp nañ ne kon loolo fa la mën a yem wala nit ki boo demee ba mënoo bañ a ñàkk bañ a wax sax boo koy wax bu ko jég mukk dem ci ay kilifaam ndax kilifaam yi santaani wuñ loolu waxuñu lu mel noonu ay way ak la fi woyoon ak la fi amoon ak lépp a ci yem lu mu ci mën doon rek doo dem fekk mukk mbindum Sëriñ Tuubaa muy wax lu mel noonu ak keneen di wax loolu donc nag nit yàlla daa fiir ci ñoom nit mën nga naa nekk nit yàlla di ko défendre sax ba far yàlla sël bu la yël bu la ngir da ngaa laal waayam loolu lu bari ndax ki war a wane yoon boo jengee rek wala yes billahi taala mën ngaa yóbbaale ñu bare bare bi ndax borom xam ba ñu wax borom xam bu tarxisi rek mën naa yóbbaale ñu bare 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 kon nag lu mu ci mën doon nañ ci ànd ak dal yu mel ni bu xewete ndax ñi tooñ mu kenn nañ séentuwaat yeneen dana ñëw waaye lu mu ñëw lu mu rëy rek la yàlla waxoon wa ida jaahum amru min al amni aw al xawfi adaa'u bihi walaw radduhu ila rasul ila ulil amri minhum la alima alladhi yastamdu minhu wala fadna alaykum rahmatan taba'tum shay'an illa qalila donc kon buñ ko delluwaatee ci ñun rek toog waxtaane ko yaakaar naa lañ ci war a mën a atte lañ ci war a def ko def waaye buñ toppee ñi nga xam ne saa su ñoo naan ñu yéen a xeexal yéen a ñu défendre yéen a ñu defal nangam te ñooñu ci par parole lañ ko waxee boo waxee rek waaye li nga wax Sëriñ Tuubaa diglu Sidi Hadj Malick diglu ko ma Abdoulaye Niass ak Alaaji Ibrahima Niass kenn digluwut kon daal moo tax mën naa yëkk sama kaddu yi rox xam nag xamaa ni nga waxee ndax sa kaddu day fort te dem fu ne te ku war a atte nag di sot moom wala yes billahi taala mën naa def xel ak xam-xam yàlla nañ ko yàlla defal di ñaan yàlla jële fi seytaan yi jële fi lépp xëy na du yomb nag waaye li fekk ñun ñi wax di defar di jaar fa ñu war a jaar rek yàlla mën nañu dimbali ba lu seytaan na yàq ñu defal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala